ngeen jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si biti réew da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production ngeen mën a jot moo leen vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne moom la rek. Mamor jógal soobu ànda xam tànn mbir ma tax ku ni soobu dem. Mamor jógal soobu ànda xam tànn mbir ma tax ku ni soobu dem. tanga sam kundënd te bàkk mbër manu yónni woon boole koog ñoñam ka fi ñëw andil ñu fi alxuraan jile far xërëm yaddi ak lëndëm ka fi andi diine ji yàlla wax ku ko topp raw ku ko weddi xam moo di sunu yónneen banu tànn tey bàyyi Roqayaatu Asimin kañu mujj yónni si anbiya wi ak rasool ya ko jiitu dem yàlla moo ko tànn ne si kuy mbindéef jox ko mbóot yu semmal ay xërëm sol ko leeram ak ngën gi yërmande def ko muy ku mat gën ñéppitam mbër mu yàlla fal ku ko sóoru tey dafa repp mbaareere ay mbiram moo di làquwaay ku ko topp raw addinaak alaaxira laqindam jikko jaag lewet gaag taar ba nag gàcceel na far wurusu ngalam moo tax saxaaba ya kenn du jot seen jëf yaraw nañu yóbbu ndam Ababakar nanga lim Omar Usmaan Ali ak képp ku gëm ku ko daa fexe noonu ka bañ tey mujj na suux ñàkk ndam duma jéema lim ndawi Mustafa wala ay karaama yu buur bi lëm xar baax ya ak jakleem ya tam lottu naa si ngir buur rekk a xam maa ngi ñaan si buur dolli ko teral makki sahabaam ya ta aar ñoñam tanga def ma may ku la soppu tam ba bu ëllëgee naa la wan kanam tanga def ma may ku la soppu tam ba bu ëllëgee naa la wan kanam tanga def ma may ku la soppu tam ba bu ëllëgee naa la wan kanam alhamdulillahi rabbil alamin. ngeen jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si biti réew da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production ngeen mën a jot moo leen vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne moom la rek.